mbokk internet yi nuyu naa leen ne leen dal leen ak jàmm ginnaaw coow bi xewoon ci biir Benno Bokk Yaakaar bi Macky Sall tànnee kii di Amadou Ba pour mu jiite lii di coalition Benno Bokk Yaakaar ci jongante élection présidentielle bu février 2024 bi ñu dëmmal am na beneen coow bi nga xamante ne ñu ngi koy rumandaal ci biir Benno Bokk Yaakaar bu ñu sukkandikoo ci di Ngumba Macky Gueye mi nga xamante ne moom moo doon wax démb ci kaddu yeneen responsable yi nga xamante ne ñoom ñoo teewee point de presse bi ñu doon amal moom ki nga xamante ne moom moo di Ngumba Macky Gueye bi nga xamante ne mu ngi jógee ci réewum Togo ak yeneen naataangoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkee ci fii ci réewum Sénégal ak feneen yi tamit fi nga xamante ne jóge nañ fa niki comme Gambie ak feneen ci biti réew ñoom ñu ngi xamal ki nga xamante ne moom moo di président Macky Sall pour mu daal di jël ay matukaayam jëmale ko ci yeneen responsable yi nga xamante ne ñu ngi jël ay moyens de l'État maanaam ñu ngi jël li nga xamante ne moom moo di alal réew mi ñu di ko daal di bëgg a faagagal yeneen responsable ñi nga xamante ne ñoom lañ bokkal langue politique bi te ñu nekk ci biir Benno Bokk Yaakaar lii moo waral nag démb ñu daal di amal point de presse ngir artu ci ki nga xamante ne moom moo di président Macky Sall pour mu daal di jël ay matukaayam jëmale ko ci yooyu responsable ñi nga xamante ne dañuy jël li nga xamante ne moom moo di alalu réew mi ñu koy daal di bëgg faagaagal yeneen responsable ñi nga xamante ne ñoom la ñu bokkal langue politique bi rawatina foofee ci biir Benno Bokk Yaakaar loolu waral nag moom Ngumba Macky Gueye ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy naataangoom ñuy artu ci ki nga xamante ne moom moo di président Macky Sall pour mu daal di jël ay matukaayam jëmale ko ci loolee nee nañu bu ko defulee ñoom dañ daal di bloqué li nga xamante ne moom moo di fiche parrainage yi maanaam duñu liggéey jëmale ci li nga xamante ne moom moo di parrainage yi wala duñu def lu nga xamante ne moom moo di li kii di président Macky Sall santaane pour jëmale ko ci ki nga xamante ne moom moo di seen candidat di Amadou Ba ñoom nag ñu ngi xamal ki nga xamante ne moom moo di président Macky Sall bu yeyul yabi ci mbir mi ñoom nañ daal di sanctionné ki nga xamante ne moom moo di seen candidat di Amadou Ba ci élection présidentielle bu février 2024 muy ñu demal mu mel ni nag li nga xamante ne moom moo di coow bi nga xamante ñu ngi koy ruumandaat ci biir Benno Bokk Yaakaar dafay dëggal ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon wax ne am na ay responsable politique yu nekkee ci nguur gi ñi nga xamante ne dañuy jël lii di alal réew mi ngir campagne ko wala ngir defee ko politique maanaam lii nga xamante ne moom moo di coow bi ñuy ruumandaat Benno Bokk Yaakaar mun na firndeel li nga xamante ne ñu bëree daanoon nañ ko wax jëmale ko ci ñi nga xamante ne ñoom di ay responsable politique ñu nekkee ci nguur gi maanaam ñoom dañuy jël li nga xamante ne moom moo di alal réew mi ñu koy campagne wala ñu koy tiitaroo ci li nga xamante ne moom moo di seen moomeel mu mel ni nag lii ab firnde la bu jógee ci li nga xamante ne moom moo di ñenn ci ay responsable ñu nga xamante ne ñu ngi faree ci lii di Benno Bokk Yaakaar ñu doon artu rek ci ki nga xamante ne moom moo di président Macky Sall pour mu daal di jël ay dogal jëmale ko ci yeneen responsable ñu nga xamante ne ñu ngi bëgg a jël li nga xamante ne moom moo di alal réew mi ngir fagagal wala ngir nootee ko ci yeneen naataango ñi nga xamante ne ñoom la ñu bokkal langue politique waaye rawatina fii nga xamante ne moom moo di coalition Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ne ñoom la ñu bokk comme li nga xamante ne kii di Ngumba Macky Gueye ak ñi nga xamante ne ay naataangoom yu jóge ci réew mu Togo waaye rawatina ci Gambie ak fii ci mim réew ñu doon amal démb point de presse ngir daal di wax ci mbir mi ñu ci woo ki nga xamante ne moom moo di président Macky Sall mi nekk li nga xamante ne moom moo di secrétaire général bu coalition Benno Bokk Yaakaar pour mu daal di wax jëmale ci mbir moomee nee nañu bu ko defulee ñoom dañ daal di saboté li nga xamante ne moom moo di parrainage yi waaye tamit mun nañ sax dem ba sanctionné ki nga xamante ne moom moo di candidat Amadou Ba ci élection présidentielle bu février 2024 bi ñu dëmmal donc mu doon benn xibaar bi nga xamante ne mu ngi tukkee ci ñooñu nga xamante ne ay responsable politique lañu ñu nekk ci fi nga xamante ne moom moo di Benno Bokk Yaakaar yu doon artu rek ni ki démb ci ab point de presse bi ñu doon amal ngir wax ki nga xamante ne moom moo di président Macky Sall mu wax jëmale ko ci yeneen responsable yi nga xamante ne dañuy jël lii di alal réew mi ngir noot wala bëgg a faagagal yeneen responsable ñi nga xamante ne ñoom la ñu bokkal lii di langue politique bi rawatina lii di coalition Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ne ñoom ñëpp fi la foofu la ñu bokk ñoom nag nee nañu bu président Macky Sall yeeyul yabi ci mbir mi dinañ bloqué li nga xamante ne moom moo di parrainage yi dem bëgg sax mën nañ sa dem ba ki daal di sanctionné ki nga xamante ne moom moo di seen candidat ci Amadou Ba ci élection présidentielle bu février 2024 mii ñi dëmmal mbokk yi nag mu mel ni nag li day firndeel li nga xamante ne ñenn ñi doon nañ ko wax ci li nga xamante ne moom moo di ay responsable yu nga xamante ne dañoo fare ci lii di nguur gi ñuy jël alal réew mi du koy campagne wala ñu koy defee seen moomeel dinañ leen toppal mbir mi yëpp ba xam ana loolu yëpp fa la nar a mujj mu mel ni nag jamono jii nii lii di coow topp na li nga xamante ne moom moo di coalition Benno Bokk Yaakaar bu ñu sukkandikoo ci point de presse bi nga xamante ne Ngumba Gueye ak ay naataangoom daan nañu ko def démb ngir artu ci ki nga xamante ne moom moo di président Macky Sall pour mu daal di jël ay dogal jëmale ko ci responsable yooyu yi nga xamante ne dañuy bëgg a noot si yeneen naataangoo ci li nga xamante ne moom moo di seen base politique maanaam
ñi nga xamante ne am nañ sens am ay ndombal tànk ci nguur gi ñu jël alal bu nga xamante ne moom la leen nguur gi dënk ñu koy campagne wala ñu koy bëgg a nootee ñeneen ñi nga xamante ne seen farandoor la ci nekk ci nga xamante ne moom moo di coalition Benno Bokk Yaakaar na leen toppal mbir mi ba xam ana lu lee fol na nar a mujjee ma leen jox digg daje ci yeneen jotaay xibaar incha allah ci layru bi l'international